mais Ousmane Sonko damay gis ci internet bi ñu bëri ñi ni Ousmane Sonko li mu wax du yoon ndax mi ngi naan ay sëñ Muntaxa sama ko mënoon a gis sëñ Muntaxa nga xamante ni ubbi na buntu yeet ay ñoom Gabriel Kane ak ñoom Wally Seck ñëpp man mi sax nee nañu bu ma bëggee dem damay dem rek gis sëñ Muntaxa waxtaan ak moom mu dem ba ak fi mu toll bët bu set muy dem ay xel koom ak Daaru Musteek fépp di dem biir Touba di ñëw ni munta gis ni mu waxee daal pour gis sëñ Muntaxa yomb ko ba mu jëloon délégation yónnee sax xel koom ka ñëwoon ca moom ñaan ci ko mu xamal ko ne ko yow foo nekk yow kat yaa ñëwoon si ñun ñaan si ñu boobaak léegi dégguñu la délégation bi demoon ñoom Aïda Mbodj loolu noo ko jàngatee. bu dee nga Aïda Mbodj mu wax la direct. Aïda Mbodj xam nga wax na ko sëñ Moussa Nawel direct. ci bu ñu bëggee gis sëñ bi mu jafe ci ñoom c'est dans leen vidéo boobu. xam nga. waaw waaye nag fi mu toll moo waral mënut a gis sëñ bi. fi mu toll nii waaw yow fi Ousmane Sonko toll yow boo fa toll wala ma toll fa. duñ ko mën a gis wala bu ñu ko dee gis dana am ay procédure daal. lu tax loolu c'est-à-dire mooy doomu aadama maanaam tolluwaayam. day waral yenn yomb ci moom day waral yenn yi jafe ci moom. Ousmane Sonko kay fi mu toll nii fi mu toll normalement su doon woo sëñ bi ni ko ngoon dinaa fa ñëw normalement fi mu toll la c'est-à-dire Ousmane Sonko waxuma la jëmmi kër sëñ Muntaxa waaye xam nga état bi yow Sénégal di ko contrôler fépp lay miine da koy day miine fépp ba mu des kër sëñ bi c'est-à-dire su xam nga kay lu mën a ne la sëñ bi kër sëñ bi état mënu fa am baat man kay ak faa mën a am baat dafay am baat kër sëñ Touba ci boppam laa wax état amoon na fa baat waaw kër sëñ Touba état amoon na fa baat ma jox la ci benn misaal Serigne Touba bi muy nekk Njaareem amoon na ko nekkoon ci keesam léegi yow tey su Baye Assane boo demee Archives nationales addee ju Cheikh Issa Diène joxewoon lu ko xamal gouverneur général ba mu bind ko fa addee ju Cheikh Ibrahima Fall joxewoon lu ko xamal gouverneur général man li may wax nii lu maam lu nit mën a xool gis ko maam jël loxo tekk man li may wax ku ko bëgg a wet demal ci Archives nationales wala nga woo Baye Mbaye Guèye Sylla ci Daaru Muxti mu wax la ko c'est-à-dire mooy jëmmi addee ju daan ñëw kër sëñ Touba na mu toll xam nga ne sëñ Touba bi bind nañ ko waaw bind nañ ko ak ki ñëw ci waxtu bi ak heure ba loolu fañ ko xamee dañ faa nekkoon da ngaa xam benn tubaab bu daan nekkoon sëñ Tuubaa di ko bëgg nekku kan moo ko xam c'est-à-dire mooy c'est-à-dire su ma la bëgg a wax mooy xam nga sëñ Modou Lamine Diop Dagana dem na ñaar fukki bëkk nekk ak juróom yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon officiellement ay bëkk nekk sëñ Tuubaa ñooñu ñu rafetal seen digg ak sëñ Tuubaa la ba ni ñu fi jógee lépp rafet na waaye dafa am ñeneen ñu leen raxoon ñoo xam ne wax naa la amal la si yatajassasul asraar yi alla si jooju mufrad la bu dee ka nga xam ne mi ngi ñëw ngeen assasé ko sama kër gii pour mu leer ci boppam fa sangu fun saafin jëla wax man am mu tasaw fu un laa boo xam ne yoru may gànnaay yoru may fett samay gànnaay mooy am maari maax yi fal ahadisu allati waradat anil maax yi wa ni'mal waridu ma samay gànnaay alquran ak hadis in kaana lil ahdahi aslihatun biha xiifoo fa aslihati tihi wa ujahidu bu dee da ngeen am ay gànnaay yéen tubaab yu sophistiqué yu luur yu diis man am naa ay gànnaay yu sophistiqué yu luur mooy am naa alquran am naa sunna mais nga nag ab jihadiste la dëgg la inni wa ma xaalukum inni ujahidu saadiqun da ngeen man ab jihadiste la dëgg la ab jihadiste la waaye inni lu wajhillahi jalla ujahidu man su may jihad yàlla képp tax ma ko def xam nga wala inni ujahidu mu ne bilon loolu ma bi tuxan damay jihad ci alquran ak xam-xam habdan xadiman wala muhammadin sahidu après nag mën a présenté la sama bopp mooy ab jaamab yàlla la di ko xam ne surga bi yonent bi la jamono bu ne kuy seeraloo wër wala loo xam seedal na man kii rek la léegi nag kii nii am na ku ne woon këram yor kaamil bi alxuraan wet gii nii da koy bind alxuraan wet gii du ci bind da koy am nekk passe mel ni ku jàng alxuraan